asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaw ni ngi baalu àq di sàkku ci ngeen baal yal na yàlla boole bal ñi ñëpp ñu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag nañuy waxtaan ci benn ponk ci shahru Ramadan. bu ñu xoolee Ramadan bu baax a baax a baax a baax yàlla gis ne lu jiitu nit ñi di ko jël di ko def mu nekk xeet ci jàmm yàlla. Ramadan dafa ñëwoon doon maanaam garab ci wàllu santé maanaam dafa nekk bokkoon ci wàllu médecine maanaam ci wàllu faj. nit ñi dañu ko doon def pour que di ko boole ci seen wér-gu-yaram ba ñu ko doon def mu njëkk dañ daa gis ne dañuy wér maanaam dafa nekkoon loo xam ne dañuy wàññi seen lekk ak seeni naan pour que ñu def li ñuy tuddee entretien seen bopp. mu nekk loo xam ne nii dañ ko doon liggéeyee pour ko wér-gu-yaram temps bi nu may pour nu développer lépp waaye ci daal tegtal ci gàttal mooy Ramadan avant religion yi di ko jëfandikoo nit ay nit daanañ ko jëfandikoo ci wàllu maanaam saafara maanaam ay jàngoro faj. ba loolu moo tax bi nga xamee ne diine jël na ko tëbu rek jël ko def ko Ramadan mais nit ñi dañ ko doon jël aussi. di ci tàggat seeni xel ak seeni xalaat ngir dëgëral seeni xel dëgëral seeni xalaat maanaam pour yokk seen capacité seen énergie ndax li tax ñu def ko mooy àdduna ni mu bindoo ak ni mu mel boo xoolee àdduna xam bu baax ne àdduna dafa am nu mel ba noppi nag di ko mel ba noppi di melal la loolu dundu doomu aadama ngir nit jànkonteet melokaan àdduna boobu moo tax bu ñu seetloo baax dañuy gis ne àdduna amul benn mbindeef bu ko mën a dund ci bànneex te fekk naqar mettit jiituwul ba nga xamante ne sax bu fekkee ne da ngay daw mettit ak jafe-jafe yow da ngay daal nekk nit koo xam ne dañ lay jàppee ku yaafus te yaafus googu ñu lay wooyee du tegtal ne mucc nga ci lu metti waaye da ngay gën a am lu metti tey boo ne damaa bañ liggéey ngir liggéey daa metti boo bañee liggéey ne la wóor ne foofu la ngay jànkonte mooy gën a metti maanaam liggéey ndax da nga am sa soxla doo ko mën a faj te sa dund mën a ñoom ci gàttal. kon moo tax nag ñu jàpp ne kon nit ku yaafus ak nit ku tayal ak ku ñàkk njëriñ boo seetee mënta dund àdduna kon àdduna ni mu mel ci ay jafe-jafeem nga xam ne ay problème mu kese moo ko lal te kenn mënu ci aw wala nga traversé ko te doo jànkante problème te képp ku bëgg am dara it wala nga doon ku mag wala nga dugg ci lu maanaam loo xam ne lu ñëpp maanaam di xool la moo xam nga xëccoo nguur moo xam nga bugg a tekki moo tax nga xam nga bugg a am dara foo jaar mu metti kon moo tax nu gis ne Ramadan dafay ñëw pour saafara loolu. moo tax boo seetee ci première ba la njëkk aye mooy lekk ak naan te lekk ak naan déjà ku ko amul rek ku ñàkk la lay tuddee waaw bépp kër boo gis lu lekkul naanul kooku mi ngi ci metti mi ngi ci jafe-jafe. kon déjà jafe-jafe bi la njëkk a teg mooy dañ la ay lekk ak naan defal na ko nag ci boo xëyee ba ngoon maanaam dafa am biir bu la ko jox waaye jox na la bu jant maanaam boo xëyee suba teel ci waxtu sàngam ba jant bi soo ci waxtu sàngam foofu amul droit lekk ak naan yemuñ ci daal lay aaye nag yeneen yu bëri yoo xam ne bànneex la woon ci nit ki mais nit ki toog di ko wax lu mu xamul bànneex la woon ci doomu aadama nu ay la bànneex boobu gannaaw bi ñu la ayee bànneex bu njëkk muy lekk ak naan nekk farata nit ki di xool li nga war a xool ak yu mel noonu yëpp ni ko charia waxee ba mu jeex wala nga ànd ak jigéen wala nga def yoo xam ne daal ci wàllu charia aay na ko ci gàttal bëgguma mën a tudd yëpp parce que yëpp boo ko bëggee tudd day xatal bànn bi waaye yooyu yëpp nga xamante ne dañ la koy aayee nga xam ne charia moo la ko aayee loolu lekk loo xamul doo sëy ak jigéen bu dee soxna sa amul droit sëy moom doo ci fen doo wax loo xamul lu moytu loo grand place ak wax ju bëreeg yëpp ni la koy moytuloo kon yëpp ay bànneex la yoo xam ne nit ñi loolu dañ koy bànneexoo ndax nit daa bëgg libre di wax lu mu xam ak lu mu xamut ak te yooyu boo ko seetee dafay dugg ci yeneen te loolu xañ na la ko man daal xañ na li nga xam ne mooy sa aada yow doomu aadama ndax doomu aadama mooy aadama kon mel na kon yëpp ay jafe-jafe la boo seetee moo lal maanaam weeru koor ba keroog ngay pare weeru koor bi ay jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy métti yooyu kon mi ngi lay jàng na àdduna la bu wax ne ni ngay tegee sa lal sa laltaay ci àdduna nga mën a dund boo xam ne dund bu ñoŋ la fokk nga jaar ci trace yi pour mën ko dund àdduna képp ku la wax ne maanaam mën naa dund àdduna du mu am jafe-jafe mën naa am dund àdduna ci jàmm ak salaam sans benn problème
kooku lay wax lu neex. ku yar sa doom sax bu ko yar maanaam ci lu yomb yar ko ci jafe-jafe tàggat ko loo koy jox de ko jox tuuti te loo koy joxee da nga jaayante moom ba xam ne ko loolu yombul mu doo ko am waaye boo facilité maanaam sa doom ci boo facilité maanaam yar bi nga yar sa doom wala yar bi nga yar doomu aadama bi ne la wër a kon defaroo ko pour àdduna ndax kay ku bëgg a defar am réew te bëggu sama réew àgg maanaam ci darajee nangam wala sangam da nga fexe ba xale bu tuuti bi nga préparé ko ci réew moomu boo nee sama réew mi bëgg naa maanaam fii ak 2030 mu mel nangam foo ko xale yooyu nga préparé leen xale yi nga xam ne war a jëm 2030 nga préparé leen ba bu ñu juddoo nga commencé leen tàggat ci 2030 na nga bëgg mu mel ci xale yi nga koy def ngir dëkk bu mel noonu waaye dëkk bi moom melul nenn moom waaye boo nee dëkk ba nii laa bëgg mu mel ci xale yooyu doomu aadama yooyu ñooñu ngay tàggatee ni nga bëgg dëkk bu mel ba ñoom màggee mel noonu kon noonu la mel it ba nga xam ne Ramadan it dafay jàngal nit ki di ko former àdduna pour mu dund ko ni mu bëgg maanaam nit ki dundee ci àdduna ci melokaan woowu ci nit ki la koy tàggatee ba nit ki mën a dund àdduna boobu kon Ramadan li muy signifié bu ñu ko xamoon dootu nekk métti boo xam ne bu ñuy yëg la waaye métti bu ñuy bànneexu la ndax ku ci dugg rek boo ci tàggatu boo génn rek daal di mën li nga doon comme te un soldat ki nga xam ne dafa dem service militaire ñu koy tàggat fokk bu ñu koy tàggat da nga koy tàggat ci mu doon militaire un soldat mooy kii xeex kii nga xam ne bu xeex ñëw day jàkkaarloog maanaam ñi muy xeexal kon nag loolu la soldat mooy kii aar réew mi waaye nag mooy ki nga xam ne bu guerre ñëwee day dem guerre yi kon guerre boobu da nga koy tàggat ci guerre ak la war ci guerre lépp ba man ko ba nga xam ne bu guerre ñëwee mën a guerre yi comme te un footballeur boo koy tàggat ci fu mu mën a par exemple def compétition football je pense que il faut mu dem ci terrain nga koy entraîner ba mu xam loolu ba ëllëg bu toogee mën a yore bal bi def li mu bëgg a dagg kon lépp ci gàttal la rek ci àdduna lépp lu nit di bëgg ci àdduna fokk ñu tàggal la ci kon moo tax shahru ramadan mubarak boobu na ci wax nga xam ne dafa barkeel dafa tedd kon finalement nekkatul rek lu jafe-jafe la waaye dañ laa jox lu jafe ngir lal mu nekk lal tay ci sa àdduna boo ci jugee nga mën a dund àdduna bi dund boo xam ne du la yóbbu fenn àdduna yombul de te àdduna yore ay milliards tax nga mën ko dund déedéet am ñu yore milliards dañuy xaru di rey seen bopp am ñu yore milliards te bégguñ ci seen i kër bégguñ ci seen i njaboot waaw kon ay milliards tax nga dund àdduna lay tax nga dund ko ay xalaat la ay science la yoo xam ne dafay nekk ci nit ki ñu jàngal la ko nga dund ko gëm ko loolu moo tax nga dund ci àdduna te loolu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ngeen jàpp mooy yoon bi ñu leen jàngal muy yoonu tasawuf yoon boobu nag ni ñu koy wooyee mooy naasiril xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim ndax dëgg gu ñuy dëggal la ngir nu mën a nekk yoonu sirat mustaqim kon weeru koor bi dañ koy dëggalee ci dund bi ñuy dund ndax mu nekk dëgg bu ñu amee jàmm nag dugg leen sirat mustaqim moo tax mu doon dëgg bu ñuy dëggal la boo dëggalee dëgg ba dëgg bi sax ci yow mu nekk di dëgg boobaa da nga mën a jaar ci yoon woowu dugg àjjana kon moo tax nag loolu mooy yoonu ihdina sirat mustaqim kon loolu laa waxoon danaa ko def ci darsu bi kon parce que ren dama amul jot ba mu ëpp moo tax mënuma def darsu bu complété xam naa taalibe yi du ñàkk ñu ci engagé wu ñu tànn leen ñu koy def ndax nit ñi daana wax jamono dana ñëw du ma amati jot te jamono bi ñëw na xat na lool ci man ndax am na leneen lu may war a def ci yoonu yàlla ba tey maa ngi ci yoonu yàlla bi yoo xam ne nii mooy dem ba di ma tënk waaye lii dama koy barkeloo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu